billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidai wa arju indahu nuzula alhamdulillahi alladi qad satara maa ibi wa kaana li wa nasara. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen tatagal bu baax ci guddi gi ñu nekk muy laylatul jumaa. kon bu ko defee bala ñuy jox suñu sëriñ suñu baay suñu jëwriñ Amady Ndoye mu def kàddu soññee dañuy fàttali ne tuuti rek ci wàllum tawxiid ndax jamono bi ñu toll moo ko laaj. waaye balaa boobu rek ñu ngi sant bu baax baax ci daayira yi nga xam ne ñoo fi teew ci njàng mu am pëstëf bi nga xam ni jot nañ ko bee amal lu ci mel ni waa daayira Kanzul Muhtadin ak waa Miftaahul Xuyuur waaye tam waa Nuuru Daarayni waaye di beral bu baax di ziyaara ak nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Masaalikul Jinaan tamit seen teewaay ab soññeere bu baax a baax ci daayira bi. kon bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu bi ndax dañoo waxoon ni 21 heures lañuy ñaan waaye ku ne xam na ni dañoo guddee commencé moo tax kon ni jox Sëñ Ibrahima rek mu defal ñu ay fàttali ci tawxiid ci fukki minute ak juróom rek bu ko defee ñu doog a jox suñu baay amali mu def kàddu soññee kon Sëñ Ibrahima bismillah. alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salaamaani adda al xalqi kullihim ala allazi saada fi l arbai wal ajami muhammadin xayri xalqillahi albihim man nattaji awnuhu fi l hawli wa niqam. naaw bu ñu santee suñ borom subhanahu wa taala julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yi fi teew yépp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Baay Amady Ndoye suñ jëwriñ buñ ko nuyoo rek muy mel ni nuyu nañ mbooloo mi yëpp ngir bañ a guddal mën a dugg ci ite ji ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaanal ñëpp rek suñ borom defal ñu fajum aajo zaahiran wa baatinan li nga xam te moo ñu fi indi tamit wala li ñuy waxtaane muy wéetal suñ borom yàlla nañ ko suñ borom defal suñuy xaw bu nekkoon ci ñun it yàlla na ko suñu borom yokk te saxalal ñu ko. kon buñ doon wax rekk ci bërëb bi ñu nekk mën nañ ni bërëb bu am solo la di guddi gu am solo wax dëgg yàlla ndax bokk na ci li nga xamante ni solo si am na ko muy wax nañ ni suñ boroom am na ay malaayika yoo xam te ni seen yitte nekkul lu dul maanaam dañuy xool bërëb yi nga xam te ni dañ fay dajale di fa tudd yàlla di fa fàttali ko suñ boroom buñ ko gisee rek dañuy wooteente ni taalaw ilaa buryatikum ñëw leen li ngeen doon seet gis ngeen ko defee nag ñu commencé teg seen laafi di la tiim ba ci kaw asamaan di la ñaanal suñ boroom buñ demee nag di nettali jotaay bi suñ boroom ba ci yàgg ñu ni ko kat di jotaay ba day nii la demee woon waaye diw de moom jotaay bi taxoonu koo jóg dafa romboon rek toog fa wala dafa liyoon wala dafa jaaroon jotaay bi taxoonu koo jóg suñ boroom neen jéggal naa ñépp buñ ko waxee ni ko jotaay bi diw moom taxu ko woon jóg mu ni ko ulaa'ikal qawmu laa yasqaa jalisuhum ñooñ de ay nit lañ ñoo xam te ni ku toogaale ak ñoom rek doo texee di yàlla nañu suñ borom boole ci jotaay boobu. kon li nga xam te ni tamit moom nañu bëggoon a waxtaane xëy na waxtu yi dina xat lool ndax yaakaar ma ni mën na cee xaj waaye dañuy tënk rek xëy na lu néew rek muy wax ni maanaam wéetal suñ boroom mën nañ ni mooy lépp wéetal suñ boroom mën nañ ni mooy li nga xamante nii
moo taxoon suñ boroom yónni yonent yu bëree bëri wala yépp daanaka yonent bu suñ boroom yónni rek li nga xam te ni moom lay njëkk a taxaw ngir jëmmal ko bala muy digle jaamu yàlla dafay fexe ba nit ñi di jaamu suñ boroom rek te bañ koo bokkaale ak dara day fexe tamit ba ñu xàmme ba ñu bañ a jaawale sabab yi ak li nga xam te ni moom moo def sabab yi muy suñ boroom ak ka nga xam moom la yónni muy mel ni tamit buñ doon xool daanaka mën nañ ni yonent bi nga xam te ni moom la suñ boroom njëkk a yónni ci mu taxaw ci jubbantiwaat ay nit ñoo xam te ni xaw nañoo juunu tuuti ci wàllum ñàkk wéetal suñ boroom mooy Seydina Nuux alayhi salaam ndax li ko waraloon mooy amoon na ay nit ñoo xam te ni xëy na ay nit ñu baax lañ nekkoon daan jaamu yàlla ba ginnaaw bi nga xam ne moom lañ faatu nag ñu jël seen ay barab def ko ay estati ngir di leen ci xool di leen ci fàttaliku nga xam ni nag ñi nga xam te ni ñoom ñoo ko njëkkoon a def ñoom xamoon nañ lan moo tax ñu def ko te daaw ñu jaamu barab yooyu waaye ginnaaw bi nag loola day mel ni ñi ñëwaat ginnaaw bi ñoom xamuñu dëgg lan moo waraloon lii seytaane jaar fi nag nax leen ni leen nag ñii dey estati yi ngeen di gis de mooy ñi nga xam te ni ñoom la seen maam yi daan jaamu ñoo leen daan may taw yi ñoo leen daan defal nangam ñu lépp luñ soxla woon ci ñoom lañ ko daan ñaan muy mel ni koo xam te ni alxuraan tudd na leen ñenn ci ñoom comme ku mel ni Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuq ak Nasr nga xam ne bu leen Seydina Nuux doon woo pour ñu bàyyi jaamu xërëm ñoom dañ daan wax di fa toon laa tazarunna wuddan wala Suwaa wala Yaxuqa wa Yaxuusa wa Nasra mu ni bu leen bàyyi muy juróom ñi Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuq ak Nasr te ñoom dëggantaan ay nit lañu nekkoon ñoo xam te ni ñu baaxoon lañu waaye seytaane ginnaaw bi mënal na leen ba gañe leen ci côté boobu ba ñu xam ni du jaamootuñu yàlla waaye ñooñu leen doon jaam kon tamit loolu ab madxal la rek pour mën a li ñu bëgg a wax mu gën a leer daal ngir que ñëpp xam ni maanaam dafa nekk li ëpp solo muy ci loo xam te ni yonent yi daan nañ ko taxawe muy fexe ba génn nit ñi ci ñàkk a kennal suñ boroom yóbbu leen ci kennal suñ boroom ba ci gaa yu baax yépp kum ci doon muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Seexul Xadim muy ñeneen ak ñeneen ñëpp bokkoon na seen li ëppoon solo moom mooy génn nit ñi ci bokkaale suñ boroom dugal leen ci wéetal suñ boroom képp waaye nag day mel ni bu yàggee tuuti rek nit moom ni ko yàlla bindee maanaam dafay mujje mel ni day fàtte li nga xamante nii moom la ñooñ daan woote maanaam duutul gisati ka taxoon ñoom ñuy woote waaye dañuy gis rek ki doon woote maanaam bëgg koo jël nag teg ko ci place buur bi te boo xoolee xam ni yàlla moom wuute na ak lépp lu dul suñ boroom loola it tamit moo tax sëriñ bi jox ko itte ji sore muy tawxiid kenn suñ boroom bokk na ci li nga xam te ni bi muy lim wax na ni xam-xam bi nga xam moom moo ëpp solo ci nit ki xam ko balay dara moom mooy fexeex am xam-xamu tawxiid mu ni wa afdalu ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi mu ni xam-xam bi ëpp solo nit ki war koo xam bala muy dem fenn moom mooy xam-xamu tawxiid wax na mi wa awalu
waajibin alal muridi tahsilu zaadihi mina tawxiidi. nit ki bala muy def dara di jublu ci jaamu yàlla wala wéet wala def dara li mu war a njëkk a xam li ko njëkk a war devoiram bi nga xam moom moo jiitu mooy fexe ba am yóbbal bu dëgër ci tawxiid ba xam ne ni duutul jaawale suñ boroom ak leneen lu du suñ boroom. looy tamit bu ñuy wax sëriñ bi moom maanaam ci dégg-déggam ci tawxiid moom la ñuy orienté wax ji. moom nag day mel ni wéetal suñ boroom da ko xaaj ci ñaari yoon ñaari xaaj la ko xaaj. tawxiid bu njëkk bi mooy tawxiidu takallum bi def mooy tawxiidu taaruf. ndax dafa wax ni wa ba'du fa tawxiid lil xismayni munxasimun fa saara tawxiidayni fal awalu takallum wa saani taarufun laa tunkiran bayaani mu ni tawxiid kenn naan suñ boroom dafa nekk ñaar benn bi wax la ay wax la booba moom la leeral ci boo xoolee bunt bu njëkk bi ci tasawud sixaar tawxiid boobu la ci leeral. tasawud subaan tamit moom la ci leeral. mawaahibul xuddus tamit ci la ko moom la ci leeral waaye mu amaat beneen tawxiid boo xam te nii xëy na dafay wuute ak wax rek waaye tawxiid la boo xam te nii nit ki day sóobu ngir mën a egg ci loolu maanaam tawxiid la boo xam te ni da nga koy dund wéetal yàlla goo xam te ni da nga koy dund. moo tax nag bi mu leeral ci masaalikul jinaan dafa wax ni ñaari tawxiid yooyu benn bi moom daanaka moo gën a yomb moom mooy tawxiidul am daanaka mën nga koo jàng ba xam ko sax te du tax sa wéetal yàlla dëgg daal di sell waaye beneen bi nag moom ay jëf la yoo xam te ni moom moo lay yóbbu ci dëgg-dëgg wéetal suñ boroom. tawxiid boobu bi ma njëkk a wax muy takallum bu am solo la ndax sëriñ bi wax na ci waaye moom mi ngi ko tënke ci moom tawxiidu abu hasan al ashari muy tawxiidu al ashari moom tawxiid boobu la jël nga xam te ni ñoom moom mi ngi ko tënk ci maanaam ay sifaat yi nga xam te ni ñoom ñoo war suñ boroom ak yi xam te ni ñoom la ñu war a soranteel ak suñ boroom. moom na ni nga koo tënkee mën nañ koo tënk ci ñeenti sifaat muy asifaat al nafsiya wa salbiya wa sifaatul maani wa sifaat al maanawiya. sifaat nafsiya yi mën nañ koo tënk mu doon benn muy al wujud sifaat nafsiya yi bu xoolee moom mooy nekk jiitu gi suñ boroom jiitu muy alxidam ak des gi nga xam te ni suñ boroom da koy des ak wuute gi nga xam te ni suñ boroom da koy wuute ak mboolem yépp ak mat gi nga xam matal na ko ci boppam ak kenn gi mu doon ci boppam. beneen sifaat yi moom mooy nekk sifaat al maanawiya yi comme bu nekkee benn bu ci nekk daanaka moom mi ngi ko xare ci yooyu bu dee alxudra bu dee muy xaadir al iraada muy murid ba juróom-ñaar yooyu yëpp jeex boo xoolee yëpp mu doon fukk ak ñaar te yooyu yëpp it tamit yu am solo la ndax benn boo ci jàngal rek dana la yóbbu ci nga xam ni suñ boroom moom lenn la loo xam te nii amul ñaareel. tey buñ doon xool rek comme suñ boroom wuute gi nga xam te ni moom la wuute ak mbindeef yi wala waaw al muxaalafa boo xooloon wuute gi mu wuute mbindeef yi maanaam mën nañ ni maanaam ñun niñ mën a déggee rek lañ ko mën a wax ndax comme buñ ne suñ boroom dafay dégg suñ boroom dafay dégg ñun tamit dañuy dégg maanaam dañu lenn rek lañ bokk muy wax dégg ak dégg waaye xaaj ñu booy bokk nuy dégg. masalan tey fii nga xam te ni man maa ngi wax bu yéen ñëpp doon waxandoo
mënuma ci xam kenn li muy wax par rapport ak suñ boroom, ndax suñ boroom sax kenn du ko misaal ci dara, walillaahi masal a'la, kenn du ko misaal ci dara. waaye pour ñu mën a dégg rek mooy war tax ñuy jël baat yooyu, ndax baat yooyu moom la nit mën a comprendre, baat yooyu moom la nit mën a comprendre pour mën a xam ni suñ boroom lu am la. bu ñu xooloon tey nit ci maanaam tuuti gim tuuti walla sax àdduna bi ci tuuti gim tuuti ci ngay gën a mën a comprendre maanaam rëy gi nga xam te ni moom la suñu boroom rëy. tey buñ doon xool àdduna bi ñu ne buñ ko doon wax dañ naan lu rëy la, dañ naan àdduna lu rëy la boo boolee juróomi continent yépp ak ndox meeg géej géeg suuf seeg yépp da nga naan lu rëy la. waaye boo xoolee ci biir kawnu bi maanaam day mel ni pepp suuf bu ñu sànni ci biir àdduna booy lu ko gën a ndaw. kon kooku boo xalaatee di xam ni kenn mënu dund ci moom ci biir foofu ku tolloo ak jëmmi suñ borom bi. ndax ñun ni ñuy xoolee nii bu ñu xoolee suñu àdduna bi dañ naan moo ëpp jant bi, te li ko jant bi ëppee ay téeméeri yoon la, ñaar téeméeri yoon ëppee na ko walla lu ko ëpp. booy xool diggante biñ toll aussi walla sax ci bariwaay gi nga xam te ni moom la suñu borom bind, bariwaay gi ñu bari boo xoolee ñun ci liñ nekk muy benn planète bi ñu nekk muy planète Terre dafa benn jant la am juróom-ñetti planètes yoo xam te ñoom ñoo ne ci biir planète Terre bi moom la ñuy wax système solaire, mooy majmu'a samsiya. te yooyu pour wàll ni nit maanaam ku tuuti la, kenn waru koo tëkkale suñ borom ak dara ak rëy gi suñ borom rëy. maanaam boo xoolee benn planète bi ñu nekk ñun ak jant bi ñu nekk dafay boo xoolee dafa composé ci ay majmu'a samsiya yu bëree bëri buñ koy natt mat na 1,9 milliard yoo xam te ni ay majmu'a samsiya day nekk benn jant ay planètes yu bëree di ko wër mu def ko ba mu doon ay système solaire yoo xam te ni day mat 1,9 milliard suñu àdduna bi doon ci benn bu ndaw ci biir milliards yooyu noonu. loolu nag buñ ko boolee yooyu yëpp moom mooy nekk benn majara muy benn galaxie te galaxie yi buñ ko dee compter buñ ko doon natt ay centaines milliards lay doon ci biir suñu galaxie bi. benn galaxie ni mu rëyee maanaam xel mënu koo tënk. kon ki nga xamante ni moom mooy contrôler loolu yëpp maanaam dafa war a sut xel lool mu jéem a koo comparer ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund ci biir. bu ñu xool comme maa ngi doon wax ci comme biddéew yi bu ñuy xool biddéew yi moom moo ëppaat jant bi ma waxoon moom moo ko ëpp biddéew yi ëppee na ko ay millions yoon ci jant bi, mais dafa gën a sori bu ñuy xool suñu diggante ak jant bi borom xam-xam ñu ngi koy natt ci maanaam dañuy xool li gën a gaaw pour natt suñu diggante ak jant bi. liñ gis ni moo gën a gaaw pour natt ko moom mooy lumière ak daw mooy lumière. bu ñu xool diggante suñu diggante ak jant bi rek ci tolluwaay dafay nekk bu jant bi bu lumière bi jógee ci jant bi bala muy egsi ci suuf si dina daw lu mat 8,3 wala 8 minutes te benn lumière mi ngi daw par seconde bu nekk 300,000 kilomètres lay daw par seconde mu koy def ba 8 minutes door a egg suñu diggante ak jant bi. te ni nga xam noonu la biddéew yi gën a soree jant bi ci ñun ëppee ko jant bi ëppee ko suuf si fuuf bu jóge woon lumière bi dina daw lu mat 5 ans pour mën a egsi suñ kii bi nga xam te ni li am ci ay nëjuum yi nga xam te ni mën nañ koo gis ak yi nga xam mënuñu koo gis maanaam xel moo ko ëpp. moo tax suñ boroom
moom dafa sut xel lu bëree bëri waaye nag loolu yëpp du tax ñu néewal loo xam te ne suñ borom da ko rëy ndax suñ borom moom moo bind doomu aadama fonk ko ba noppi jénnewaat ki gën ci mbindeef yëpp doomu aadama waaye tamit day jar bés bu nekk ñuy fexe ba di man di séparer suñ borom ak maanaam leneen lu dul suñ borom kenn waru koo boole ak leneen lu dul suñ borom kon loolu moom mooy benn tawxiid bi benn bi ci des tamit moom ngir xam naa ni lii war a des ci waaw jeex na sax daanaka mooy tawxiid bi nga xam te ni ci sóobu rek lañ ko mën a xamee muy tawxiidu ñaareel bi muy tawxiid taaruf boobu nag daanaka boo xoolee boo jàngatoon masaalikul jinaan rek daanaka sëñ bi tënk na ci yëpp ndax boo xoolee masaalikul jinaan sëriñ bi mi ngi ko tënkee benn muxaddima ak ñetti bunt muxaddima bi indi na ci lu mat 9 fusul juróom-ñeenti bunt bu njëkk bi mi ngi wax ci alwaxt muy temps te pour nga mën a jonjante bu baax a baax ngir mën a dund tawxiid boobu faaw nga jëfandikoo muy fonk sa temps ak it tamit indi beneen fasl boo xam te nii naka la ñuy dundale waxtu indi na ko ci ngir bañ a guddal rek indi na tamit njëriñu woor njëriñu wérd zikr ak xalaat dundal ci xalaat ak saraxe ak jàng alxuraan ak wax na tamit ci tasawuf comme yooyu yëpp dafa nekk mbir yi nga xam te ni ñoom ñoo nit ki bu sóoboo dafay jëfe yooyu yëpp muy yi ma fi lim yëpp lim naa ko ci lu gaaw waaye tamit yu ñu war a taxaw ci benn bu ci nekk la waroon a doon ngir gën koo leeral ndax yooyu yëpp nit ki da koy dajale pour mu mën a egg ci beneen tawxiid bi ginnaaw muxaddima bi tamit indi na ci baab bu njëkk bi mooy li nga xam ne moom moo mën a yàq tawxiid muy ñeenti noon yi nga xam te ne mooy nooni doomu aadama muy bakkenam bànneex àdduna ak seytaane wax tamit benn bu ci nekk naka la ñu mën a xeexe ak moom indi ci buntu ñaareel bi tamit arazail azahira wal baatina muy yi nga xam te ne moom mën a gàllankoor nit ki tey feeñ ak du feeñ ndax fi mu toll nii lu mën a gàllankoor nit ñi ci li nga xam moom mooy feeñ lu mel ni mooy yàlla naan sàngara jëw waaye dafa amaat yeneen yoo xam te ni xëy na sax mu gën a danger te mën a nekk ci biir nit ki lu ci mel ni rëy nga xam du feeñ rëy ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy kenn du dugg àjjana te fekk lu tolloog atome mi ngi sa xol ci rëy am ku ni ko kat yàlla yow yonent bi yàlla moo bindee su nit ñi ñu bëgg maanaam di solu di sañse di defar ba mu baax yonent bi daan ni ko loolu lu rafet la te yàlla moom ku rafet la lu bëgg lu rafet dafa bëgg lu rafet waaye rëy moom dëggantaan nekkul foofu moo ngi ci nit koo xam te dafay bañ dëgg koo xam te ni yow da ngay wax ba mu leer la ni yow nekkoo ci dëgg waaye mënatoo dellu ginnaaw ngir fonk sa kàddu loolu rëy la ak tamit rëy ci kaw nit ñi muy bataru xaq wa xamtul naas ñaar yooyu la ko wax ni moom mooy rëy waxaat tamit ci teggin yi xam moom mooy dox ci diggante nit ki ak teggin yi xam te moom mooy dox ci diggante nit ki ak suñ boroom xëy na waxtu wi gàtt na te kii na kon dañuy wàcce foofu rek di jéggalu bu baax a baax lu ci lëndëm xëy na bëggoon nañ ci gën a mën a leeral bu baax waaye ngir waxtu waxaat wi dañuy yamale foofu rek di jéggalu bu baax a baax lu ci dëng ci ñun la lu ci leer tamit baaxu suñ boroom la ñu ngi koy tuubal ñëpp salaamaaleykum